Cheikh, bay leen ñu def lu ñu bëgg a def. Yeah, non, bay leen. Yeah, Sénégal, man la Assane Diouf encore. Xam nga, maa ngi dem live direct. Xam nga, waa digg yi ñoo ñëwaat sama kër. Xam nga, nee nañ par force. Xam nga, jox leen ma ko. Sama wax naa ak samay avocat, wax naa ak ñëpp. Xam nga, nee nañ par force dañuy dajji. Seen marteau la ñu yor nag ak seen i bagage. Comprends nga, ndewali, arrière-al fële. Bu leen def dara. Bu leen def dara. Bàyyi leen ñu def lu ñu bëgg a def. Bàyyi leen leen. Bàyyi leen leen. Parce que wax ñu ngi wax ak seen commissaire ci boppam. Bàyyi leen leen. Bu leen nekk di def dara. Yeah. Non, nañu dajji buntu bi. Parce que dama am ay droit. Yeah, dama am ay droit soo daba. Yeah.